du Sans Limites TV nuyu nañ leen bu baax comme niñ ko baaxoo di defee saa su grande actualité amee di ànd ak yéen di leen ko toppal tey jile nag ñu ñëw fas yéene àddu ci villa de fonction bi nga xamante ni moom lañ jagleel président de l'Assemblée nationale ngeen di ko gis noonu ci image yi ñu fàttaliku premier ministre Ousmane Sonko vendredi bi ñu génn yemoo woon ak ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru décembre bi nga xamante ni jàkkaarloo na ak député yu 15e législature bi daal di wax programme bi nga xamante ni moom ak gouvernement. bi muy jiital am nañ ko ngir Sénégal ndaka noonu nag moom premier ministre Ousmane Sonko daal dina fa xamle ay kàddu lu ci mel ni kër gi ñu jagleel président de l'Assemblée nationale dañu ko daal di jaay kër gi nag tolloog ñeenti junni ci mètre carré moom lañ daal di weccoo ak ñetti téeméeri million ci suñu ay koppar naka noonu nag mbir moomu daal di jul coow gis nañ réaction yi nga xamante ni également daal dina ko suscité ki nga xamante ni moo nekkoon groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar di Abdou Mbow kaddu yi nga xamante ni yëkkati na ko ci moom nag la mu xamle mooy kër gi le dañ ko daal di weccoo ak ay suuf yoo xamante ni ñu ngi nekk foofee ca diwaan bu Yoff yooyee suuf ñu amoon yéene daal di fa tabax ay école naka noonu lile moo jur jaay bi nga xamante ni ñu ngi koy tudd ñeel villa bi nga xamante ni moom lañ jagleel président de l'Assemblée nationale. ginnaaw kàddu yi nga xamante ni le premier ministre Ousmane Sonko daal dina ko yëkkati xamal ni ñu kër gi nga xamante ni moom lañ jagleel le président de l'Assemblée nationale dañu ko daal di weccoo ak 300 millions ci suñu ay koppar moom Abdou Mbow nekkoon njiital groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar nekk itam jamono ji député ci 15e législature bi ci émission boo xamante ni daal di nañ ko ci dalal fan yi ñu génn ci benn média de la place moom nag la mu xamle moo di kër gi nga xamante ni moom lañ jagleel président de l'Assemblée nationale ginnaaw ba Moustapha Niasse daal di ñëw ci bopp kuréel gi di Assemblée nationale moom nag dafa sàkk woon ci ñi nga xamante ni ñoo di les services compétents ñu daal di ko wan kër gi nga xamante ni moom la nar a daloo daal di fi wuutu ki nga xamante ni moo di Mamadou Seck nekkoon également président bu Assemblée nationale naka noonu nag ba tey Abdou Mbow ci ay kàddoom la mu xamle ñeel kër gi le moom nag daal dina xamle rek ni que kër gi le état bi dafa amoon ay mbébét yoo xamante ni tabax ay école foofu ca diwaan bu Yoff daf ci daal di bokkoon naka noonu nag ci lañ daal di jëlee kër gi daal di ko weccoo ak ay suuf foofu ca diwaan bu Yoff ngir mën a matal seen i mbëbët waaye ba tey ci ay kàddoom moom l'honorable député Abdou Mbow la mu xamle rek mooy ni que Moustapha Niasse ci yooyee jamono daal dina ci woon waxtaan ak ki nga xamante ni moo di Moustapha Niasse naka noonu nag ñàkk déggoo amoon ci le ndax xamal na ko ni que kër gi le patrimoine bâti de l'État la waaye ba tey moom Abdou Mbow ci ay kàddoom moom nag la mu xamle rek moo di Moustapha Niasse jotul woon dëkk ci kër gi ngeen di gis. kon nag bu ñu sukkandikoo ci kaddu yi nga xamante ni ki yore kaddu kii di AFP daal dina ko yëkkati moom nag la mu xamle rek ci tënk moo di Abdou Mbow kaddu yi mu yëkkati daal di ko jagleel askan wi ñeel villa de fonction bi nga xamante ni jagleel nañ ko président de l'Assemblée nationale dafay waroo ak li am ndax Moustapha Niasse bi mu ñëwee ci bopp Assemblée nationale daal dina saisir ki nga xamante ni moo di le président de la République d'alors di le président Macky Sall naka noonu nag en attendant li nga xamante ni mën na tukkee ci bile villa de fonction bu ñu jagleel président de l'Assemblée nationale te ñu gis ni jamono ji El Malick Ndiaye moo nekk ci bopp deuxième institution bi nga xamante ni moo di institution bu Sénégal ñu xaarandi fu wànnent di mujjee ki ay gëtam ñeel mbir moomee naka noonu internet yu Sans Limites TV sant nañ leen bu baax ci topp gi ngeen ñu doon topp boobaak léegi naka noonu jox leen dig daje ci yeneen grande actualité jaa ngeen jëf